daleen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info seen flash di ñu yóbbu fële ca kër Ousmane Sonko ki nga xamante ne moo di Siré Sy jug na yëkkati ay kàddu ci analyser li nga xamante ne moom lañ defal ñi nga xamante ne ñoo di Khalifa Sall ak ki nga xamante ne moo di Karim Wade wala ñu leen koy waaj a defal moom nee na loolu nga xamante ne moom la leen waaj a defal nar naa nekk loo xamante ni nar naa gàllankoor ki nga xamante ni moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko ndaxte dina nekk lu koy gàllankoor ndaxte ñam war a bokkal mu di ay kuy mënuñoo bokk am mbalka loolu mooy li nga xamante ni moo nar a feese ci moom diggante ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom la war a jànnoo mu di Khalifa Sall ak ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade te it nee na lu rëy rëy tamit mën naa xaar ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko moom itam ñu ngi koy séenoo ci fan yi di ñëw ci ak janoom ki nga xamante ni moo di doyen des juges ngir ñu lijjanti li nga xamante ne moo di ay mbiram mu di plainte bi nga xamante ne dalal na ci kawam ay jamono mu di digganteem ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr mbir ma nga xamante ni am na lu toll ci at ak ay weer te it demul ca ñëwul cin demul dikkul ba nga xamante ni ñi ngi xaar loolu mbir yooyu mën a gën a leer atte goo nga xamante ni ba tey ji ma ngay tagga témbe waralan lu mat fukk ak ñeent ci ay jeunes ñàkkan ci seen bakkan ci atum ci at mi di weesu ci 2021 ci mois de mars